carrapide.com ak lamp fal production ñoo leen ni may théâtre bi ngeen di bëgg sétane bo leen bëggé sétane yenen théâtre connecté wu leen ci carrapide.com amna bu pêche am bu mangue ak ananas te yep am ñam ci biir rani bu mat ni mu yëngal bari na ñu salam aleikum namunaala namunaala de tang na ma la raw jey ma saman obama ñaata kilo juroomi kilo ni lu doon ni saman obama la la wax man kay gënin koor bi lan ma daan jaay fan yep pam pam bi nga may jox gis ngeen saman pam pam galen koor yep xéetu obama ñoo bokku nday bokku bay état suñu gañ leen ni solé fournisseur bi bu ñu bari ku nekk da ngay indi sax mandarga ngir ñu mën ko xamé waye ñom ñi ñep xéti obama la ñoo nampando seen benn wéet li tax jëb yi niro fessel ma bu la neex hello mr white oh. How are you fine l'américain fine the rice is good rice is very nice ku bëgg ciépi dawal ci établissement Mustapha Tall dañ ko garantie nak marque déposée wa maalekum salaam ñu ci looné xalé bi jigen ma la raw wa yow li nga tek wa ñi ngi ni rek and ak bobu di dem rek bobu mi tek jamono bobu bi tek senegal xolal publicité bi ci télé bi wa yow bobu nak gam complet la publicité bi da la gis ni rek joy xolal jikko da la tek bobu rek bobu fan la ko mëna amé bobu TMC djegal li yow kañ dem li togay amatu li ñu dem rek TMC gam Vovi di marque américaine bu ñu ragné ci aduna bi di gam éclaircissant amna lait crème lotion parfum mën nga ko am ci TMC Touba Mondial Cosmétique nek 92 avenue Georges Pompidou Dakar 33 821 72 67 wala 15 avenue Émile Badiane 33 822 06 87 jigen ñi de Vovi lañ wax wara yonne Sénégal frigo, télévision, ordinateur, salon, chambre à coucher, wala bépp xéti bagage, ba ci auto bu wara ñëw Sénégal. Pen bagage yombal na len ko. Seni bagage dina aksi fi ci Sénégal, ci anam yu woor, gaaw te yomb. Ñi ngeen yonne bagage yi, mën nañ ko jël ci sur place, wala bu len nexé, ñu indil len ko ba ci seni kër. Fep si Sénégal nak pen bagage yombal na len nit seni déménagement bu ngeen bëggé toxu pen bagage mën na len jël sil sen bagage yobul len ko ba ci sen kër yu bess yi si ñeggu yomb ak pen bagage indi bagage ci Sénégal légui lu yomb la wow,
waw ma cha ka fatim woni nana nangi amna sako amna sangor ma cha ka fatim woni nana glay fi ma jara mom ku fa jara ku la yalla bolel fo tolu di ko way ma cha ka fatim woni nana nangi amna sako amna sangor dama ma ngi def ay bokk ak man la dem chocho la ray magna la defarante ku nek kakala neex la ca ray magna mo ca neex bonaya ku nek kakala neex mi day isma mi bi wata wat mi mi argay mi day isma la defarante ku nek bu gogo yo yo genn yu ma daj ci pakat yu bes tak la ay ba tayo mul ah he mimi wata wat mimi argay mimi yitma mimi wata wat mimi argay love you buma sofal yo gis nga dama bëgg nga may ma sama jaam la la wax dem ak ñakum gaz gu metti gi ma wër gaz bu sama tanki furi awma gaz tu jël mat mi xam ba ci sama bëtt yëpp nga metti togal suppu kaaj de dem ta ñëw ansi yow xam nga ni ratahal bo mako défalé han dama ñagas lé feulé bu ñagasé feulé duma na ratax fi commande ya bari tay xam nga ni commande yi say commande la té du da nga xam fi may jaar da nga ni sama way bu ñëw rek baab ba ma way dama la bëgg ba sama bëtt yi xéli ko dolo day day de la tay kon fo gën tay ka ma déggo bi ma la ki gënël fé ta ta ko bobu nak dama na la mi mi wata wa mi mi argay mi mi yit ma mi mi wata wa mi mi argay je t'aime yoy da lay def li jeex na tak xaar mu dugg ci biir bi gro bu frame la jëndal lan ro gro frame te dij xama indi lako tay nak mom duma meuna xaar ay non fo nga xaar ay nak ay tay ma nga xaar ay way kay ma expliquer la explication am ci dofu togolo togolo la togolo bakka sulay man xawma walli wu la ci togg xawma ab khutbu chaman la xawma lan la togolo roji vie marmite ki mbaxal ju bon yoy nga defé ni état unis le ko mettons blanche da ko la lamay xiyen inshallah wala supomé carotte ko imbécil bi xolal imbécil bi xulu ñi jaxatu yow jaxatu yow ni ngi lam lamé say affaire Ndeysan Bichat Blanc Quoi, t'as fait ça? Barako bu mbaa Ndeysan Est-ce que tu xonko ne dal la da nga xam na ni ki bi la saxax la dafa metti saxax la buma mere bo ma mere damay dof ni nga mel ci man epp na boma mere rek sama aduna day tukki xam nga sama batterie portable bu deme ba batterie ba pala doto jot appel fi mu tonni dama jototul appel sama digeunte ak océan atlantique ak océan indien ah fofu sori dani je suis coupé du monde motax ma ñew charger ci batterie na la gis rek ma charger kon charger nga ba fess charger na kon jena li man na fa yoni ka def charger na di jëtti ma sama affaire légui nga nan ci tégal pa ko ci sama put di ma ray di ma laccum laccum waw dima moro toc buma yeureum kenen bokku no buma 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 kon jeex na buma buma ci bolé li ma yor buma ci bolé ya ko mom man kessé waw yow rek sa jabar nak tout nga ma ci bokku ci kon jeex na kon contanati na buma mu bokku ci buma ci bokku kon nak du ci bokku man ak yow rek merci kané dina fa ñew merci ok sun nga xaar ba xamni dé non lèche wa ki kader kader waw yow kay nga bëggé né no sin bess ci kër gi mom xoma kan la fi tok rek nopalu ko nopalu mëno fi am mënu fi am ndax ma ak yow fi né kay fi ñewul ba ni wanjé la duma da waruma la yoni suba tép bul génn kër gi dama la yoni ci malaw rusnal trop mais nak dama wax di nopalu ko man duma courier malaw kader ba kay yow kader yow réwo
suma fa demel tay da dootuma fa demati lool lañuy sét ba xam yow yaama yilif yow yaama lif re leer sama lay togal bis bu ne ngay won bu ba munu saay ma la yone nga tek ci baat yebate ba bëgg de kam naan de yow obama obama ndax ya nga ci wul discours bi Non, yow Boris leg nga bay place Njango ñew ci place Lawbe di fi tour place ñop la man ñi tour ñi tour nak law mbog wa Boris bi yow rew ñu ñam gën rew gis na nak yow ku taban mbekel ah c'est bien rokatal flaker mbekel tas bak tan tan Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
mom limu la wax rek nga ma meuna andil lol la la andil ni bu ala leg man waxuma dara mom waxuma dara ko leg mom limu bugul buma ko fajul buma deme mu djel wax ju tour ko sama kaw fek ya mako tek père dag ma yoni dal waxna la lol wa leg boy man liñ la yoni xamumako wa deng nga wa kana waxula dara yow leg demal mo waxe na fi merci wani man ko ma lay keugal ndago sonna la way demal yow kam nga mu kam tale bi waki gané la way kan waki mag la wa ki mom yewugul batay kadé wa mayini ah lu fo djogé ah c'est pas mal ah fofu nga djogé wa ba nga démé loko waxuma ko dara yo dal kon dogo don wayani faté sa lamé yow kadé ni nga mel foko djelé suma xeyé dama lay yoni do bayyi bama yewu ma wax la lima lay yoni so démé nga xam li ngay wax dama lay yoni rek nga xey sol sa tubay dem sa yoon dem taxaw ne ko jadd ma ngi ni yow yi anuma bo xeye dama lay yoni man ma xey dem nga na ma ay nga xaar dama wax la li ma lay yoni su ne jaaral ne nga jaar fa ca dess waye ba tay baxna xam lu mu bëgg yoni nga ma dem na jeex man pa bobu moma sof ma man duma sam morom bo bëgge morom dang koy wuti duma sam morom magen na la ñetti at duma sam morom ya ba te nga torop wax rek wax rek duma wax kadé dama sonu ci calcini dama sonu sonal na ma ya ngi ci dara dé wa gis nga ah fi nga japp mom fofu defal rek bam bax wa nga ñëw ko ma dem wa nak tour bi xam nga rek dama am won jot yow tam xalé bu jigen wa lu neex nak la la indi ya genn ci tour dé genn ci tour ba bofu du jall ah tay gi man mi munuma tay genn non sama tour bi nga xamné dama koy préparer aja ci am war ko fekk da nga faram en neuf nga bëgg di mat ngeen bëgg ma tégal délo len ma wa yow lan ngay ti am nga 30 jours wéru lëm sama salañ salañ xaju ci 30 jours ala malaw wa wa malaw nga fi demo malaw man boram wa kon lay ragal ta may sa doomu ndey ta fo defu ne ma xam ko lan ngay waxati jeexna jeexna deena yam wuy ma yexi ci biñu munuma yexi nak ndax xam nga dama bari dug dug ak salay salay ana togo de goudi da tegal attaay ji ma ngi ñew jeexna bo la lay xaar wa ma ngi di ñew ma ngi ci yoon bi suma ñewé dinañ def bam baax yow yow lay waxal lan la eh waxal ak man la wax ngay yow koy defantel bam baax waro ko laaj ndax yow soy genn duma la laaj fan nga jëm mais yow ki defo dof wala da nga tux may sa borom keur di laaj fo jëm diko wax nga na way yow man buma demul dina bax ci yow yow da ngay genn rek di def di doxane nga bëgg yow man may genn di la fuma jëm walé damay doxane ma tay da ngay doxane te gis nga yow lima la xamal suma ko waxe kon bi dina tocc la la wax fi mer fi yow ya nga merde ko sa papa nga mere ko sa yaay nga mere fo juddu nga mere fo dekk nga mere meru bu bari ñak fay da la namu sama yoon ci golongu poudreu mané ko sama yo tonto assalamu alaykum tonto billi tak bi dis da vie ha vie wow chum wa nga ma rek ñew na wa wa da nga wara ñew ha da nga wara ñew da ñew na may sa nijaay wa wa rak yaay ha wa wa lor non ton so ma akolat chebele im ni ki akolat la rek ñew rek wa bi xamna ko tonto ah xam nga bi wa ko la ko ñew ah Asi ya ma jangal bi togal bu fatte ya ma yar togal tonto ma dugal valise yaay la togal bay ma dugal valise segal valise bi ni dina dug sa neek defar nan ko bam baax wa kon do bay ma dugal valise bi te jël na la matla bu bes tapi bu bes ha dek li do neek bi parana yow dugal rek teud yow bi nga wowe ni ma yaangi teungi ex nga fi ni woro na gëna gaaw ñew embouteillage ba bari c'est pas important teungi ji auto dawul merci beaucoup tacha nga ki koku sambal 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 moy kan tonto ci ñu pangi rek ah mom nga tuddé sambal ah kon kuma seen mom la tassé nga waaw waaw ku démarche bi nga gis ke duru na né mom la ah bon ah mom la mom la mom la voilà dajé nañu seen nako quoi fi dal légui la traverser fi nan def bam baax ma ngi ñew def bam baax ah lolu wax la rek ñepp koy wax ah non néna man waro ma wa graw lolu yépp c'est graw néna ya waro xam lan fa mu jëm bon damay doxane ah Billy, yow da ngay doxane yow Billy intelligent nga def car ma sha Allah sha pala waay ni nga ko waxe mo ba defal nak non man damay aw ci digg ba da xoti
goor nga may goor mak sa ndaye bokul ndaye ak bay lolu yalla dogal nako te li yalla def xam nga ni munuma ci dara xale bi beug na ma beug na ko sama xol sori na ci mom yobuna sama ay wax lak na sama ngeureum tatafu nako han waaw beug na tay ji yalla yek buma deewon man ñepp balen jaat ji nama ga sul ah ah jigen du sul ni jaay tibi way baye ma mu sul ma bayil ma mu sul ma lol la beug bayilel ma ga sul ma ci lay gëna talli bien maintenant sen compagne yek ci kër gi tek ma choc le jël ma na ben la den le jëlé américain yi non ci bi la té ben la den hein bon xalé bi caisse gi gep mo fi dak hein waaw waaw mami watala man na ci yow la jël ci lolou beut mom day la reine du mutuashi la ko tuddé hein xalé bi boko gisé ma nga day tali mais chane jay la attention bon maintenant faw muy dem restaurant adé ko yob restaurant dék lul faw mu bali ah waaw xalé yi bëgg nañ di dem ci chali di teud ci hôtel ya di nelaw di jot sen bop wax doko yobbu nak nopi lefal ndank ma ngi ñew bëggul di dem restaurant bien sûr bëggul di doxantu bien sûr ah bëggul di bal bien sûr yow da nga yobbu est ce man mëna lolu ah motax ma laaj la ndax yow da ngay bali tontu dék lul dama lay laaj man est ce man warna def lolu yoy yep ma la lima bëgg jekut c'est maintenant jekul de maintenant yow dakar wër di patal forox do nga fa nekk wax deug ah da dedet wax wax deug lo fay liggey wax ma ngi liggey ma ngi lijeenti fi la gawé ci limalay sant li mala wax doxal mako ba mu mat seuk ci gaz bu ko dagal miti employel mako jaxna kon dal si je comprends bien tonton da nga bëgg dal ma bëggal gaz ci li nga xamné yow mëne woko ndax sa âge très bien nan de te nga ñaccar nga dof nga yow wiro bon maintenant but la tay ñuul ak la tay wex ban mo meuna dem bamoro ben amul ta dem bamoro yaay li ci ñuul may li ci wex ya liggeyal ma liggey bi a ce qui concerne de la argent nak na la ta fay fa wa lolou na faaw may faaw may ton tout faaw may ki ah je la donne dama ko prat dama ko pratane si si ah kon mo koy kiwe dañ ci fo amena la lave la valise oh ha ma boy nek boy ah oui bye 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 am lo xamni sax faaw faaw ma jox lako ah wa il faut ma am lu ma la tay bi billy boy wa ya nga sa doxine ni ngay def ak sa xoto xata gi ngay bay tubay di wad bay ko ah de ko yekete ba ca kaw ba di ma waji nak yi non non de ko yekete ba ca kaw rek wala to li ma la bes deuxième mère sonuna sama tanki yep ngi metti manatuma lay dakh dala yow di dakh la yow ana sol lu la sonal ko yakal la nek ci fetti mom ñangum fetti mu metti uy sax yow dak bay defu la sax nak way sama tanki yep ngi metti mun ma di titale ni way yow yow neena la bugguma ngay xexet ak sonu bu sonu fetti waxuma lol yep ay li ma la xol gis nga man bugguma ngay sonu te gis nga kadu ne ko na reklé boy bobu eppal na ñew place ba ni ma gaa sama yoni mané ko lu mu wax mu ni ma lool rek la ma wax moma yoni man da nga yew diko laccé pour fakk go yoni mu ne ma dem na ba ñew taxaw na dima xoli beut ma ko da li liggé ma ko li li may bëggal mo ko xam ay li mo ko xam ay nak li ma ci fo nga triplé ko quoi que te triplé la koy def lo bëgg ma def ko bi tour ma ayé ciëm mena la yow li momay wonni bolé woma ci sa dara calculer woma ndax boma calculer won doni lima ay da nga nan liñu buma né man yow yaay wax nuñu xama niñ kay waxate yaay yow may mat way jaw tamit xam nga na di nga wuy ma waxuma quoi te triplé waye 5 la triplé la non la 6 la triplé 7 la triplé na ties dina toj dé pat ñu wut ay maçon kenn du rax la ila la tabax ba bu kawé dañuy rakister rek muy dem di rakister la ila tout mom fo nga wax ko malaw ak ki degal baylo ak pullo ki tuks mané baylo wax len ko nak pullo tuks yep ñewul ñoñu seen beut yeedul sour wa tuks ay ba do la lañu bëggu ñuma sama digënté ak yow bu doon seen sago mu yaqku di nga bokku nday ak bay sax bokku lal bo fanan rek la
ko yaawu fa geutu baram bay ji la bëgg delusi rek nga répétel mako rek jangal mako ndax ma fuma genn xam nga man mënuma fekk chantotul mbay bara gaja galosom gaja dañ koy delo ca law bay ga waw dañ koy delo ca law bay ga ndax xam nga ñun law bay xam nga ñun ñoo agalé Obama hãn ñoo dar Obama Obama la mo ñu respecté xaram ma play affaire bi waw fi la du bu chemin rek lay jënd hãn da bëgguma bob ndax bëgguma ko gis man dawal ak tawletu ni fas wala lan yow ba lol ni Boris, yow ngol mak mak ñew waaw ngi contane ni ñew fi nga joy e ken man ma ngi contane man dara ki contane na ci yow dagala ngam lolu tere man mi ngi contane dagala mi ngi waté ngeen bay sokla yépp ngeen ñew a ñu bokku ndey ak bay ñu ni fami ñako ñi takre ngi laal ben ñep ñu ngi ñogondo ñi ñi songo ñi mat ñi ngaggi ba bu ñeeg tak té nak ngi son way ñaw ko ngi son ngi son ngi nekk sangi ngi ñew té no ngi yow ngi son yow mu su son yow nga son nopi la nga wax sa sogo la boris mu ngi takali man ni dé ngi ngaaj rak ko la ngaaj rak ayya Mandel kola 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 Boris
Polo, xamna ni di ngeen ma méré té lan non dembu dal ci goudi wa dama tok rek kaaja goudi rek han takone deur sama kaw joge Italie and ak borom kërëm yow kana Italie dañ koy dox han kenn bu ko dox waye nak xam nga lu ba ci man ki jégué ñu anu ñu jëkër ji delu Dakar fa nañu fa sax ma lo ma ngi soko xamni yow do nitu dara han ba ci yow dal ni rek ni ci lan yow lan mo tax nga sis ah lolu sis la bay lo njabot gi suñu njabot la ñokoy no len bokk njaboté ba ci lan lan la gosse bi ñew ngukoy neub neubu mako wa bay ñaw ngaw ñaw mat ngaram jur ngaram jur ngaram jur ngaram jur ngaram aha ara bi togo fi kan mi togo fi mu ñaw la bu guddu mais ana mu togo fi bu kanga man kérok mu fot suma paan mu kap fi mu ñap ñu dor jigeeru ngaram yi ngoram suma magala etienne mo ngi ñaw jukuru ngoram bu ngeen awaye rek ngoram jukuru na len ko ngoram jukuru na len ko sen ñoo ya nga na wax tas mata mo wax tagge mbak ki wax tas pa ba ko wax wax na tas mbak tan mbak ta ta ba ko wax jukuru ngoram yi ni leer duma ma ne bu ndolo wono ane bu ndolo mi tok police mané duma malaw gadja ga ane malaw lu xew mi ngi ni ñew na Je suis un homme qui a été un homme.
ni nga xamne ka geku ñaka di jex ma neex ci ni kan luy def bo le ñe ma yak leen ni cour suma nijaay loppi maître loppi wak na ko fi ci 15 neena def lu nu neex xam nga dina ñu ñaw ñu xew ay mu fat na lu ngi téré ñu dem ñort ñu ko ci yow ñu xew ñu xew ñu kex da yi ci akol mu li wax lool yow ñu kam bari suma dem Vous êtes des finis. Malou, ham, ham là-bas. Mani, tu ne peux pas. Wang les lèvres, qu'est-ce que tu m'as? Nyop, nyop. Wow, ay seitan engen rek. Nyop, merci, nyop. Bang. Maliko. Assalamualaikum. Maliko. Wai. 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 Je suis un peu plus de temps. Da ngay gaaw ci mbir ma deug la ndax ko ne man seen boote ce fit day augmenter rek da ngay ci ko don lacc fali moye ngi jegal len ma de ah am solo jegal len ma de papa na yenn bashiro sama yenn bashiro nagal len togal ba yag len bay rek jamm xawla fe yagal len mu ni yagge jar na deug la nak lima waxon rek yow bo ñewé ñu tej atide melni car tourisme mo gar deug la ah papa xamna ni xaar bi yag na lol xaar bi yag na lol dama xamut ndax dañuy reer waxta wala dañuy waxtan ba pare sok reer gis nga reer waxtan wala waxtan reer yep du taxa reer mucc wala nan ko waxtane rek wala di len wax rek sama digeunte ak takom yi dara umbu len ci deug la ndax te fed de l'école re wessuul ngen don sama wolere bay mu laqu ngen djel sen dom denk mako ah mu ñu nek senegal fi mu seyel mu sey bu rafet jambar la yalla dimbalima ba wursagalé ma dem bitim rew bama démé bitim rew di liggéey
bama xamé ni ma nek fofu sama soxna nek fi day metti ci mom metti ci man buma ko indé dama yok sini jaamu yalla rek denglu manam yow lool nga wax teug gis nga lak ak show ku ñewul sa morom wet ñom ñaar il faut ñaar ma jël takko indi ko bitim rew waye lenn rek la len di xamal papa moy takko mi bu gisé gouro na yeey oh i ya bu gën tan bi manam bu ko gisé po na tux parce que ñu poisson neguñ mo def fi Takko dañu dem ba bitim rew mu won ma benen doxalin xam nga Europe dañu may jigen doole droit de la femme jigen dafa am doole go xamanteni ni munu fa lum fa def lool la deug la Takko dem ba xam lool jappuma fa pogn di def lu ko neex Takko buma yewo suba 8h 2h du matin lay dugg ci wat ci kër gi Takko du togg du foot du passé Takko papa sax bu yewoo bu teddi sewate fajar la koy gisat liggey bi ma nek ak samay morom samay nawle di liggey ak ñom chaque jour ñu dekk ben wax ci sama kaw ci sama bir nopi ma gumba tekhlu kopi samay beut fal samay nop ma dem ba gisal sama bop Takko dem na bay doxanante ak sama directeur bu guri dan bi sa directeur yo nga wax no manam da sa directeur diko employé du ben deug moy doxanante ak mom mu lay employé tay parce li nga doon wax na ma nañ dem ki pour 15 jours yeggal suñu kër ñibbi ci waat pour indi ma Sénégal toroxal ma mo taxoon boy yow jikoy tubaab del defal dank rek ñun ñi do may magal li ñoko fashion waaw deeng nga bo démé nak ba ci jël yeneen décision diko fecc waron nga ñul waron nga am kess ko tolni ba ñoo dajalé ni way malo mané xolal mel boss mu agalé may ko mu agalé da nga xam limuy wax lumu bas may ko mu expliquer papa mas buma démé ba am sama jabar manutuma ko contrôler amatuma ci mom loxo ma xol nenen numa def yo boy may boy ya waxi ñak fayda rek nga fi wax merci deeng nga parce que boy bi bu togué ci kanami bayam nga nan directeuram da koy employé bas bet nga mo ki ba dici bas ki ba ma la koy may dërëm bi lank mu bañ ak lank mu genn gal ge taxon ma may la ko taxama crocher len tay deug la maru xifut raflew deug la chetanako ben yoon chetanu nit deug la waye nak amna lo xamne bu xasse ba am ñu waxtane ko ci biiru nek mo gën nga exposer ko fi ci biir tig kat gi samay non tok samay numu tuddati ku ne man ko dekk mani askan wi ñu ni neena fi ñu ni neena lu def waxu lu ay di ñambat waaw ki da doon cagatu kati pala boko damay kanjo papa bu ma laalé ko sétan ma la bu ma laalé gañu dé xolal yeen yeen nga def fi ñak fayda boy bi bu mu yobbu ci ni yobbu ñu ci né papa gis nga lima nekké ni nakar bi ma am ni du man rek la dal dama nek ak samay morom sénégalais yu bari fofu ñu indi fa sen jabar buñ nek ak sen jabar ba ñu def ni lool la sen jabar yi ne ci li leen neex leen fa di ciagatu parce que dund bi fofu dafa metti fu gëna oyofé ci ñom ak fu mu gëna neexé ci ñom lañ koy defi jé ay loolu nak man dama ci jël samay mesure jël samay devant mën na ko muñ mënatuma ko muñ ma indi ko fi mu ñibbi ci fi mu nekkon passé ko coupé ko mu jeex yow boy wo la nga way yow ko ñak kersa nga li ngay wax dang ci delu gannaaw wala do ci delu gannaaw ko koy ko conclusion final bi suñu kër gu wex gi yeen ñaan ni du ngeen ko tilimal ñun on est des laubé suñu askan wi bu len ko saltiel papa rafatal len show mi duggal ko ci marché bi papa man deug deug ñabu du yabel du dara mais ngeen jéggel ma rek ma del dafa am ñu may préparer way yow ti ala ci dire boy merci kon merci fassanga Bassirou hein xoma da ngay dem xoma dem way di nga xamni momo europe yefu soxor do nga fi def way yaangi dem maangi ñew way mo europe c'est au chef sa papier non pile boy gis du dima gis mané ko ak fayda bu bëgga di oh fayda bu bëgga di soxor do nga fi def way momo europe rek mo europe way dem ñew way non pile ceci avec toi amani malo ceci avec toi fay len kale mu dem man kay nga di wax mo bet mais man ki mo bet mani may la yow warul la wo sa bir nek mu wax la biñ koy may ñu la wo nga bayil ma may ko wa deglu ma rek pulo mo bet na la way ñun ki mo ñu bet mo ñu rus lo merci nañ wax deug mi pare ngeen wa
Embarcadère bi yeb goré Dakar sax mëno ja dem fim tonni décidé na papier légui situation bi moy boy yi dañu bëri technique il faut nga top ko naxtan ko ba jot ci ay papier topal keuyit yi bo joté ci keuyit yi téssa loxo jox ci sa dom mu dem ndax Europe mom nit ñi keuyit rek lañuy wut par exemple sedd na malaw merci Ah, fi dess moy man damay dem
wa bili de mom neena sangul ah kon man mom duma sangu xam nga rek comme mom ñew na ñu ñew ba fi mu ne mom du sangu dafa ragal ndox mi dafa sedd ah kon yow lolo la ci gëna yow mom fiira la japp wa grawul amul problème wa ci kanam bal wote bi na kar kar gi metti na ma ñew ci kanam legui ni wa d'accord ok tout à l'heure bisou bisou bye mo sonu ci wote gi yow bili mom yang may xol rek ba jam da nga rafet ci très belle munu la ñak baña xol machallah ah ci très belle et puis kumba dem bëgguñu waxtaan ben waxtaan mak yow ndax xeyna muñ na ko muñ jënc na ko jënc waye lu fess lu ne da fay tour té xol du om bañu koy bëss te bëgg mom kenn xamul fu mu nekk du loy xol gis ko du loy lamb daj ko da kuy bëgg doomu aadama mbëggel ba du taggo kon suma sañu dina bëgge feneen waye kumba je suis dingue de toi Billy je suis amoureux de toi et je peux plus vivre sans toi Billy yow lool soko bëgge man ma bëgg ko mënul nekk c'est impossible buñ ko sa xalaat mani lutax mënul nekk parce que sama nijaay ngay genn man ak sa nijaay la je sais ay non xamna lolou mais dama ni la man sama bonheur duma ko jind ak len te yow sa walu bop je sais que ne amna loy sentir envers moi suma xolé say beut xol sa comportement sama digënté ak yow kumba bul weddi ne ni pas bëgg nga ma avoue le Billy bien sûr que je t'aime da nga bëgg ma baye xalé bi bom dong papa mom dong ci bir dem lool nga bëgg xalé bi baye xalé bi yow bu dong nga téléphone fu mu toll ma nga put légui mu ñew put kay gëna fukki minute war légui ci légui mané xam nga lan la yow sa wax da bari lo yow li lan la andal ak yalla ha man rek wej rek ha bang ha way yow xam nga ah alhamdullilah ki ñor xaram bi wa na nga def baye fek togal na nga def ci won andu war rek togal ha togal
Ana wa Dakar. Nanga def? Bara alhamdulillah dal. Lu kay da nga kulo ci auto yi kana? Top sama visa bi mu doon wuti. Non seulement dañ ma ko bañal metti wuma de. Waye ba sama keuyit yep yak nako. Waye kam nga dina yak. Yow kan ngay do? Moy tuma. Ha? Yow li lan la? Yo ki ñu and ak nakar ak ci nga def fi ratatati rek mam bo amé nak bayal man nga ko bayal waye bu démé yak mo def liñu yak kay ba baxna yo xam nga luma leegal dama bëgg nga fomp say rongoñ te nopi may sa bay waaw joyi jaruko ndax ñane bitim rew ak ñine fi tay liggéey amul ben différence ya pas de aucune différence waaw togal fi liggéey man sa bay luma yett indi ko ñu bok papa man def toguma fi dé Ah toguma fi damay lijeenti delu wat liggey comme samay moro man toguma fi de Ah togo fi toguma fi de Merci Nawol saxali laf naw dem jogal dem man hañu wat jogal dem Bu ko reguma yenda ci naaj man Ah Ni papa nga ñu Assalamualaikum Waalaikum salam wa mani wa yeen mom ha wa ba jam mané ko wakul jogoñ ko ha jam rek ko wakul jogoñ ha gis ngeen yeen mak ñu ton yeen yor seen liggéey on s'est passé ngeen soko way dama ni ambassade ba kala bi kay sam yeb bayil fenti bayil fenti pullo pullo nit da fay am sutura am teggin nga ñëw ko wax xalé bi du ni suñu dooma rek liko dal yépp dañ ko wara siwel te gis nga amna yu xew fi ci place bi ñu ñu neen warul genn place bi damay dem sama kër ñuma koy wax way lool ni te yoy warul nañ koy té fi la gis nga yow tukusu fi moy bërepp bi setan rek ngay def yow man wakatuma la ba kolal ma kolal li ki netale ñëpp xam nañ ko jaaru bi nak rek fena la wax man kola jëkënit ki hot pire la waaw ki lako jaay naxula ñaarël karitu jëkëram moko mom ma xol jaay sama waaji ma xol yow jongé la def wa ku ne amna ku lay gaay ñi la kumba di def lamay def loy wakat mo jongé ana bu aw buru kërëm koku mu ci fiyek wër buma ligaté ma jog dem baxna wuy ma wuy ma def nga penalty mana penalty bu mag nga def foot ha ba nga také awo dang ko daan defal ni wa tak ñaarel di ko defal lolou lepp baxna waye awo ñaarel ñettel ak ñentel ñepp nga wara yamale mom jabar gi ñeegal dekk ba mom mi ngi fi amna ñu ko ben kay jënd na ben bu ko man ñewé dal mo bay ko mo am benen kay jëta go dé and ak mom dafa bonjour monsieur ça va bien ça marche wayou wayou kit boy brother eh toi tu me connais ça va quoi bagui yow ça va boy kagn nga ñëw brother bon samedi passé ça samedi oui oui adwa italie ça va ñi ngi fa ça va bien wayou boy mais ça marche boy ana cafter quoi cafter brother cafter cash c'est le brother boy ça va bien boy katok ça va je cherchais quelqu'un parce que Milly est dans ma maison il y a un baobab à pousser là-bas ba washin na ci jam ah ah kenu gis nga deglu ma wax la bayil bu nit ñewé fi nga dima wañi dina ci mësa dal sax nga jang gëno jang ken bo gëno jang do nek fi di yak ma la ci li wax leena leena jabaram dafa akusé ci au milieu de sa maison waxul lolu ma law ki deglu ko ki limu wax mako xam dafa am guuy gu mag te duggu eutam merci bëgg ko ko goral waye nak man nak guuy mom sama rab dako nangul ah bon sétal ma law ba xam ma law waxuma la guuy bu don nim sax songuma ko gor mom man dama ko ba gor man bu don cashier walen sax mo gën lewi waye guuy mom ay biram ba chef candidat dem je paye cash chef candidat dimi ah d'accord chef candidat dimi oui wa mani brada oui guuy gi guuy gu magla wala gu yem mamay mais pourquoi tu m'as demandé ça pare bu ne gu magla gu yem bay sa yonne ci entre de rejeté 777 cette qui là cette parole là man hier sa yonne yow kay gor la ci intéressé lui pas toi voilà kay wuy ma kay wuy ma wuy xam nga li mo and te xam nga li ci guuy ki lan guuy day ami dekkendo day am ay day ami day am ay keur moyul guuy merci beaucoup di conseil yor na sa bay fem wa kon demal merci ok toi
C'est par où la direction de la bombe? Suivez-moi. Merci. Bon, voilà ma maison, c'est à vie. Voilà, j'ai habité ici avec ma grand-mère, Khadinyang, et Aïda Kandji. Très bien. Ma femme. Voilà. Barada Kass. Non, pas de Barada Kass, c'est Barada seulement. Mais je demande tout simplement. Où est le couille? Le baba. Voilà. Viens. Merci. Prends cette truc-là. C'est pas la peine. Viens ici. Voilà la barbe. Y'a vu? Maintenant, je passe à la travail. Ah, ok. Viens. C'est ça. Ok, voilà. Attention, je le dis. Cette mouton là, c'est sacrifice de maison. Belle mouton, belle bélier. Bon, voilà le baobab. Il faut raser, hein? Barade, hein? Pas de problème. Je les coupe complètement en terre, black américain. Merci. Voilà. Amuse-toi. Ah oui, pas de problème. Je suis là. On commence une tamale. Bismillah funang bismillah hirnang bismillah rew bismillah worku bismillah mudar bismillah ngaram bismillah makka bismillah badina damudal ko nay udide yalla yomi nat e udita ngal ngal min baylo yagil yalla yit non la dal barna bismillah lajma khaygu ma ganew ci dig pench mom te la lay def lu ken ma ci tegis te la lay ba complètement arraché le père. Nga calmeté. Je kabat ma kabat pour que ba oui. Chmiga. Baylo. Kola bay. Kola. Ba. Quoi Non, Baylo. Il n'y a rien du tout ici. Parade. Quoi? C'est oui de la propre de la GIE. De la GIE. Toi? De la GIE. Ah non. De la GIE, c'est oui de propre. Pas ici. Pas ici. Yone sooma joxule ñaar fukki deureum ma jënd so duma yi ñu la duma daf lay top ba sa bamé ah waaw ma la ko wax grand mère toi aussi on n'a pas de la chafra on n'a pas de la chafra moi on n'a pas de la chafra non tu n'as pas les pièces ah voilà tiens fukki di parada le bruit merci le mandat. Merci.
le xamanté mais attends il y a quelque chose cette piquette là tu m'en prêtes quelle est la maille merci beaucoup merci Malau punya mafat malau dia cenderan jai. Ya pun bangi. Mau ame sosial koko buku sokol. Sejarah selama ini punya joy. Dia kena ke. Nan koko malau Vegas. Kacau ayam. Baik sama Daniel bobo nga jere mene ma Fatma chime mulishan Fatma die candela nyayo chafon ba nan ko die candela jay ndela jay bagu di wacc rek ko na yile fetcha tun ndela para Allah akbar mani akbar Allah le kubar gi de ko agal wow Oi! Ah! Dead! Para ter a muita bala, muita! Vai, eu de mim! Oh! Seca, nigga! Ah! Nigga, fala! Nigga, será que manda ganhar? E eu, seca! Seca, eu não conheço a candida! De mim! Hala maré ko rew lek katu ganam lek katu ganam non lañu dé wi ga ganam ay baylo mané dara jëf sé candidat wi ga da mu jojut mané wi ge ma do té ba té ra sokoy ay bu ki té ra xénama banda banda mune ha manda bonis liga gaaw rek liga gaaw mom am metti lu nga gaaw yow nga togo fi bonis tole be bonis wiri bonis mi ne bonis mo na la kegu njaago da nga ci tokko way da nga kan bako ma ngi me bonis ma xexo nak yow bal ma ak ma la ma la ak nga da tat ma tat tat ndak tat pa dafa nek kok sunu imna la sen imna nak te nit ngeen ko japp ngeen ko def nit ngeen ngi door nonu da nga indi nak sa mago mu jigen mu kega suma mago 13 mu ngi ni mu djuma ko ci diga tias mu bu gat def wa legi d'accord ba d'accord sa mago bu gor nga indi won man la awma mago bu gor nga indi sa mago bu jigen awma mago bu jigen di nga am jabar man sama di sa jabar sama jabar xam nga di sa jabar wa di la passer xam nga sama jabar lu mo tala nemali ak dima gongo ak dima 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 moro toj ak dima rur ak dima roti ñu ni ñago ni ciura yi def lu ma defal mo ma mala def ku ma ñun sama jabar xexul ak sa jabar sama mag bu jigen xexul ak sama mag bu jigen sama mag bu goor xexul ak sama wa legi ma xexal xexatu ba di ga tapek mané kam nga ba ndok rek lu mu jakk ci son lu mu meuna fen mu ni mag mu ni amul mag rak mu na amul rak di ngay ñew ñu dem way ci dafa tapek Oui, allô. Comment ça va? Pili. Ça va? Oui, je Pili, qu'est-ce que tu as fait? Je peux pas vivre sans toi. Je me le bug. Je t'aime trop, je t'aime trop, je t'aime trop, je te jure, je te jure. Pili, affaire de bug, tu te coûte souffle. Parce que d'ailleurs, mettre direct mes mains avec toi, mon nek. Man la ak sen gaay. Waxna la ko du ben du ñaar bi di dimbali ma ngir yalla te bi li bul ma woowati telephone sonuna bi li yaangi perturber sama adina ok d'accord dina respecter ton choix
Aïe, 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 je vois que tu ne me crois pas. Mais l'un là, c'est qu'il y a un peu. Si je n'ai pas. Arrête, Billy. Allô? Allô? Bir mi dal mi ngi non legui dal neena doma de ko topatol bu mu xif bu mu mar bu mu raflé lepp lu jëm ci xétu ko rue fondation bi lax tiakari nga lax ci rek show jox ko ko consommer goana jox ko ko 50 millions yi wagnir jarul wagnu wul na la wol nga ma aha confiance gogu nak nga am ci man nu ko raw nak mom la sa jëkkat ash té nga waxtaan ak basma delou wat lol mom c'est impossible waaw c'est impossible dafa melni denkom nga djel gellem dougal ko ci bonne pousso c'est impossible ya boy kon nga muñu rek di croise papa to pousso ah dimbalé mom way delou wat ci sama sey bi mo way mané dimbalé mom ma delou wat ci sama sey bi mané dom sa tiaay baye nga japp di mané way yow mané ma fi baye len ba jant di romb len ngeen top ci watat bi. C'est impossible. Je ne sais pas si tu es là. Papa, tu es là. Je suis là. Ah! Ah! Je suis là. Tu vas te dire que tu es là. Je suis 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 là. Ah! Papa, tu es là. Je suis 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 là. Ah, mané dom, oui ma. Waaw, deg lool. Mané dina ci def sama kemtu lay katan. Na ci katan lu muñel dom. Ay muñ way yow ko mi gi mom. Muñal. Way. Gis nga gal bi li fi daw yeb xamna gis nga jarbatu malo bi di bili da la bëgg yow mëno ma dimbal yow li ci xal goné gu ndaw bu gennagul ci xott neen ya may wax di ci bëgg jamb deng nga li mala wax jabaata nga torop te waane mais dama xamni da la bëgg motax ma xlako pa be na yam ci jabaram ki yeen ñaar yeena tolo generation te man manam sanni carte mom la koy sanni mayma sama jamb bo yere sa carte nga teye ko en tout cas dal xol du o mom bañ koy bëss mën di fan la koy waxe. Je ne sais pas si tu es un homme. Delul waccal modo ngi fi paté ngi fi alé ngi fi ibrahima ngi fi han yow li lan la sama jëkkeur la bëgg sa jëkkeur nga bëgg bal maq ndem sa jëkkeur nga bëgg yak sa jëkkeur yéna ngok man sama yoon nekatu ci papa ngi ni du nelaw guddi daf may top dima laaj papam rek
maninel papa bayam neena bo gisé pon nga mukki trêve de livrisme voilà ma nga dem liguey un point un trait voilà ay yo stopo. Salam alaykum. Da ngeena yakamti rek waye yeen kuy ñak du ngeen ci bok fan yiep ay yobante la doon joxe ci suba teel la fi bass joge suñu valise yi ba ngay jotaguñ ci ay valise dongu jamono jide li ngay xalaat sax midjay dañ koy bind ko je ñew ñu ek keur ga len da xamal na la ko kuy nandi neub bo mande feñ e jamono jide ngay xalaat na delu so wat da ngeen di def wa na ñu delu so wat waxtu Défait. Ni de man lañuy waxal. Ndahi de brëng fi momay ray. Kenn mënu ko non. Waaw waaw. Luko jara ko ja. Ndahi. Bonjour. Ah bonjour. Bonjour monsieur, bonjour. Bonjour. Nous sommes des touristes, c'est possible. Est-ce que c'est possible de prendre des photos? Eh, né ko bumu photo de. Ah nak. Dama nak rek. Wa né ko na indi xaalif bi papa. Ah madame. Madame. Je prends les photos. Mais c'est le dinero. Le dinero. Je prends la photo pour le moment. Voilà. Hey, madame, madame, madame. Après, je prends. Merci. Est-ce que je peux t'acheter pour t'amener à chez moi en Italie? Tu vas jouer avec les enfants. Je t'amène chez moi. Li muy wax ya ko deg dama bëgg nga wax bako damay for rek oui nous sommes des italiennes oui je vais l'acheter pour l'amener chez moi en Italie ousma dem Italie de ah pour mais néna man damay néna dama la ñom ay italien lañu parce qu'il est très rigolo et très sympa merci néna ñom ay italien lañu waaw dafa ñew gis ni dal wax deug yalla ku retan lu nga ku bax nga ku rafet nga ku taru nga légui nak ndeysane mune won def lay jënd yobbu la italy man lay jënd way way xaalish la kañ la ne ko dama koy tay ci gangu lem de pour tal mu tolni baye mu nan da koy jënd madame buma ko waxate man way yaw way ki dafa yabata toro madame way yaw je de la parler de la taille de la gangu lem voilà non argent Mala ba def ci dina sa mam wala sa papa dina sa mam wala sa papa wala sa ndjay wala sa tonto madame wala ba def baye ba madame je dis que je capte bayil ma wax sa ba situation pardon monsieur dek lol tonto écoute yel sen mam lañu nekk won ak sunu mam ah non non nga bëgg nekk ak man la fil Qu'est-ce qu'il dit? C'est le membre que dit le sur les bap. Yo pour du Corée, dit le du Corée, yo pour du États-Unis. Ma, ma. Ouais, capiche. Caspite. Ma. Pato de mio. Ma. Perché? Ah ah. Ma. Pato de mio. Buni. Yo ga, kai. Yow yi man ngay waxale man ngay waxale bëgg ma jaay lek sama jëk ta jéwaguma waxale wuma la jaayuma la non Mansour
majaka fat mbone nana nangi fana sagiko fana sabor majaka fat mbone nana nilay khamna sagiko yow khamna sabor majaka fat mbone nana Ëpp na def. Mais nak tay mom fokk ñu waxtaan. De ko goté. Ma tic. Ara nak ma baba mal gi nak dama koy fay nak dama la soxla nak. Ma la soxla. Baba mal gi doyna. Wa fon ko daggé bon. Ah wa mais doyna nak tok ñu waxtaan tay mom fokk ñu waxtaan. Baba mal dal yar na yalla yokku man mënam dal. Baba mal bokku. Wayam bi fa ma yobbu. Ah. Ah wi ma. Hmm. Tay fokk ñu waxtaan de. Na ci waxtaan lañ tekk ci mbirum Billy. Billy men waaw waaw luñu wax ci waxu Billy. Billy mom dang ka mënta délo Dakar. Hmm. Mu dem liggéey ndax Billy magum jëm la nga jël Billy rek andiko fi muy dox samay service fu reñu fay and lu neñu koy dox. Billy war nga ko mëna nak délo Dakar nak yu tam malaw mu dem liggéey. Gash Billy mom waxu la lenn. Billy waxuma dara. Wa bu ko neena la len dama lay wax daral ci affaire bi il est de mon embossement il est de mon travail Billy mako wo mu jugge Dakar ñew fi dima liggeyel Billy day fayé ko ni ñeneen ñi di fayé ko parce que mako ni ñewal ci wetu gas man munuma dem chali munuma dem sorti munuma bali yen ni munumako munuma dem di reere ay restaurant yoyu la ko ni nala koy defal fi nga bëgg di dem mu lay doxal sey course kon dal ba do delo Billy. Billy munuguma ko delo ndax yow bu fekke ndigal boma ci jox la ba mu dogu ci yow ma delo ko waye bu fekke dang ko wax ni pour waxi niancer rek ni bu bëgg kur yeeram ko bu ko yeeram ndax mi ngi ci lek wërsegum legi nak kon delo wo Billy kon tak ma wax ji jeex tak la mom jotta wax ndagam yow ya am ngor ko tallu nan takma ma wara tak nak jot na de Habib Mbaye yalla na yalla gudlal fanam da don wax ben wax Habib Mbaye neena ña dem guerre ba am nañu jom waye ñi ñibisi ken epul len ful la ndagam ya am ngoru nan ma takma nak ma wara tak dima am jomu tak la 26 jours 26 jours bari na nak yow tamit may ma lolu stratégie la sama tactique de jeu la ndax xam nga man bu may passe duma passe ci anti guillemets damay passe ci profondeur nga xamni da ngay jakkalo goal bi rek dal di croiser mu mat legui yow da nga bëgg wax man kon suma duggé duma fa fekk ken kay kon wax ji franco lay la nga bokuma ci da nga melni kuy tox diko neub waye tour bi yeksina de ñaari fan de ci dess bo bëggé deg deug tour bi de dina la yegal ni dina melni hein tabaskik lolli xam nga loy tabaskik lolli tabaskik lolli bob mom xamaguma ko sama tabaskik lolli moy bay sa tolu gerte ba mu ñor nga wara deqi loloy tabaskik lolli mu ba dina melni tabaskik lolli amna lu reey luma ci def de way duma ko wax damay bay bu bis do rek nga gissal sa bop lo ci def li duma la ko wax surprise la waaw papa samay tanku tay mom tanku jamm la waaw
ta famille ñoo bokkon nek Italie tranga mu ne defaral mom digënté mak bas nak xeyna setané mo ñew ba li am tay waye na def luma man pour délo sen digënté ñom ñaar ndax setané mom dafa bëri doolé li Omar wax yépp lolo ne waxtaan nak mom lu bari fo nekul sax ndax ma luma am délu wat ci sama sey bi momako gëna Alhamdulillahi rabbil alamin Omar ma ngi lay sante dila gëreum ndax man luma am sama dom ci momako gënal ta ko lekatul suba lekatul ngon nanatul bas goudi bas becc bas suba bas ngon li nga def nak yefu julit la ndax xarit li moy li lay jëriñ morom xarit ba sante na la gëreum na la ndax wolof ñay ne seytane wax deug waye yak nap xalat teyit wax deug yalla sen and ñom ñaar man gisoon na ci jëriñ da na ci respirer kër gi di ci respirer kon ma ngi lay sante li ngay dox yalla na la ci yalla defal ndam ndax bo ci amé ndam maam ci ndam sama dom am ci ndam sama xol sedd na contant na mënu mala fa yalla mi am fa yalla na fa chef de plein de confiance ciow waay man la de waay ki du ko ma lo bega wa gis nga wa namu na la de naka bagage ba pare na wa pare na wa sañu ma def yene ni nga ma tax li nga ko raay kay mo la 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 genn laay le de la bo xaral ba gis ni bo gise do to wax dara ni ni na tak baay ni bi mom bu bes Tay xamal na la tour ba mom lo gis muy ñu rek man sama tour bi mom bo ci ñewul ma bay sax yépp kenn lu dess damay ñew sa ñewul ma bala voilà grand-mère est partie hein la maison seul moi ici seul hein je fais qu'est-ce que vous voulez Bara, qui a appelé cette Zolino là? C'est qui? Grand-mère? Grand-mère? C'est bon, c'est pas méchant. C'est pas méchant. Bon. Ah! Oui, ça m'a dit que ça va pas. Oui, aïe. Oui, aïe, aïe, Jomina. Oui, aïe, Jomina. Oui, aïe, Jomina. cour gi yow lan la cour gi lay jël dilako dor dilako dor dilako dor ba nga ne nel la wax fan la jëm tour ba nga jëm mo té do fi bouger bon calme toll ni man lumay def ci tour yoyu ho ho bay ma ma dem sama yoon nak yewit genn rek xol dama ne nga genn xol ba ba mes ba ba bax na bax na bax tour ndox demone ko defé rek mu jàng
fi lay tok dila garder ba beurset toura ndox te ñew dugg ci biir nek da ja paxma yappenaala Minenala. Minenala. Je ne sais pas si tu es tout le monde. Espèce de gros de François. Enfant du quartier direct. Bref, on m'a déjà fini enfant ou la ñet rek. Guy, yow li yop ya ko gor. Hein? Ba ngay gor ñaata guy nga gis? Hein? Fukki guy ak ñet. Giso ñaari guy. Lolo sawé. Lolo sawé. Lolo sawé. Lolo sawé. Goral. Lolo sawé. Goral. Goral. Avion. Merci. Lay lo xé ciao. Guddina nak. Ni nak mo dakh nak, ni ya dakh. Boy, kawal way. Kawal bo kawal ñu dem. Boy Pilinchu. Ah. Mom dal fi ne ni. Boy Pilinchu. Kawal. Hein? Ma ngi tax lu mu ne. Waam doxal ci jamm rek. Lému woma sax. Ci buntu kër ga. Nga may lému. Sancha nga. Sancha naar hein? Wax de vraiment. Hey, da. Sama. Di tejna. Wow. Ba deg do ma xegna. Ma ngi ñow fi ki kay lay genn mom bam shaf shaf. Hey, da. Ah. Bismillah. Tiens. Dara du doy. Li. Dan keur ga tok na? Keur ga fess na del? Ha. Dam xerna mu ñewé ke xabaram ëpp na. Dam seen ngay baara ngay lu reuy. Lu reuy? Hey, da. Merci. Eh, wol ma kama ya, wol ma kama. Dama dara ni. Merci. Merci beaucoup. Merci content. Come on.
jël ak ngeen jëf askanu lawbe li moy wone ni lawbe amna doole ci Sénégal waaw li nak la tubaab di wax naan avant de venir il faut attendre la invitation li tax ku fi toj caste waaw ñu la da ngay dal di fay man nak petti len petti mi lek lek gi nan nan gi lu ngeen fi def daganal nako ñaar la fi bañ ku fi nan ba mandi ma nga ray fi nit chetou li ci dess daganal nako gas sa bisangok contana mang ci bir neeg bi jeex na tak merci ma ra ko jere jeufati kon nak dam bu dara set touro lawbe la demare atial na dem na dem lan lañuy teug li dafa metti wa dam sen gani xana xamul len li teug dafa metti Thank you.
li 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 bo dole ca bay dug taxawal ni mo mouche li lan la may wa sama jeun nga di ma xol becce mo mouche li lan la may wa sama jeun nga di ma xol chacha andam nak ñoy toto cash nak ah ah way parce que toto cash nak automatiquement la fay la légui nak damay delu ci bir ku nan ba mandi tab ci ten bi ma nga reey nit lay bañ oboma ba waxo ko manki dekk bi non boy yow tam duma ngaka pour ñom delu nga sax mais boy tako
ni mako fekke dal vraiment neexuma wa mais man lol sama problème sama sa yi dafa fouté fouté ba xamul loyen rolé so tanko ndox sax dila koy jox ding ko sekhlo na mané rawati na nak papa papa man pa ben lan mo dal papa dara daluko mais dang ko manki wa yow boy suma señon dal nga jeli wat sa jabar oh yag nañu quoi deug lo tay amna fuñu jaar man ak yow xam nga tay gor nga may gor amna yo xamni do ko nangu sa jabar diko def waxi takku la bëgg ñu gas ko sul ko takku mënuma ko pardonner lolu xana xamone yow papa da fay mag papa su magé ni yaay kan moy sam papa su bo way yow lan ngay wax yow bi nekk etel dama do am ak sama jabar problème mais sa jabar nga may ñaan malay may Omar mani sa jabar def degluma sa jabar deful li takku def boy ya wara jëlélé tay jéggelé takku dang ko don yar yar na ba xamna xamena fu mi tek tankam su fekkon nak sa cadeau ak sa jëf ndox bu tajala du mala ñaan dama ñew rek tank ndax ma yow du ñaar ben lañ ta joxena sama cadeau ba pare xana do mu ruslo jëli wata sa jabar mais boy man li ngay wax ni yépp deug la man xam nga ni non xol du fen quoi man takko la bëgg mais Omar takko togn na ba ci kanamu yalla et puis man bamay dem di fassa takko ay kilifa la wo ñoo ngi sama xaritu papa lañ ci man bu dan lay dem di len waxat di den expliquer lool luma len di wax mais lool lepp reglé nako so démé da nga leni wowat ni nga len woyo biñ koy tak nga wax ak ñom waxtaan ak ñom wa amu problème man xawma dina ko balam duma ko bal dina réfléchir dal en tout cas même bu mako balé non ci ay charte yu woor lay nek ci ay condition la koy tégal lool lepp ci yow lay dépendre amu problème amu problème d'accord amu problème en tout cas amna luma nakari quoi amna luma nakari trop parce que amna détail yo xamni woro boy xam nga rek ni mu démé ni cey tour ba man waxuma lool waye fi buñ fa démé non du ba ki mo bok man waxon na ñaar la yam waye dina ñett mané tour la lawé bokku ci lañu tour dembu man dem la kuy tok di lok sa benn bor rek di lok kat ma sukon man dama xam nit ku melni malo la mëst gis wa nit ku sisi ni mëss bako gis dama sok bokku ya dama sok cey mbiram ah man vraiment da ngay wadu tour kessé han ñun won nga indi wuñu fa lawbe gas bu ayé tour ñun dina wara ñëw joxé sama participation mané micro central tour bu moko nekké lawbe gas tax daf moko do askan wi da ya merci askan lawbe ki bop mo ya mané la ku ci jéma sit nga ci sit ko nopal na ko wagul jagoñ assalamu alaykum wa alaykum salam sama ga yeen ça va bien ça won ngeen ni ma ay xarit ngeen ay mbokk ngeen seen taxaway ba demb rafet na da nga ñu ko wonut rek da nga ñu ko wonut rek waaw ndax yow mi ku chiche nga ku bon nga ku iñan nga lima lay xamal dal moy amna ñu fi ñewon soxla su cour yoy wa cour yi cour yaangi ni jaay len jaay na ko jaay ñu dinañ la duñ ko nopi ñaw nañu lañ ma wak ñu ñep ñoo wax sax ken neeku fi jaag na way neekuma fi way yeena nga fi dama ne legi dal bop ak sa bop ku ne na demal bopam chacun pour tous dieu pour soi nonu ngeen ko gisee waaw man wax ci buma koy chambar sax bakoy chambar dafa melni yeen ñi da ngeen ma kumpoloto ñewaguma way dibali ñu ndax sama cour yi buma ko fi bawé ngeen war ko meuna jaay naan newuma fi ak mbono tax te yeen lan la len def sa jikko la waye yow buñ la faré président de lobé ñu bokk place bi waaw dutal ni kumal ko lobé gas ay tour mo war ko meuna waxtane xol ni ñi defere ba mu bax lan ngay bédé ko buñu ñëwé ci tour ba nak du yow ndax té buñu la topon duñu ñëw lawbe ga sa tax dafa melni sax président lawbe giñ ma fal da ñama ñoo seen xol amna ño xamni nak poste bi leen fal mérito wuñ ko ay mané ko ndax té président day ouf day njaboté bokk ouf ñan buma leen waxul tour bi dama doon kaf rek xamona na di ngeen ci ñew ndax ma yeen ak manako fecc ndo ba sama tank baangi ni ñu tak waaw gën waaw waye nak c'est pas méchant yow tour ba la fa ne ni mu bakane nga naron ñuko kañ yow la ñëk waye tour ba man xamona na di ngeen ñew dafa ngeen doon ko rek salam alaykum salam ono malo waaw na def na xena nga def ça va yaangi jam yaangi liggey barakallah ono malo man dama la soxla won Malo. Je dois la main. Ah, mania. Celui-là. Voilà. Radical. Wow. Tonton. Nanga def? Ma fille. Mu ngi lay. Ça va? Radical. Ya ci jam. Wa ma ngi ci jam. Ya ci liggey bi. Waaw liggey bi dañu ngi ci wa. Tonton. Man Khadi la tuddu. Khadi. Waaw. Nanga def? Ma fille. Radical. Tonton dama la bëgg.
Duma la bëgg. I. Man de koné légui jax man de la. Le tournement de situation mondial mo am légui. Duma la bëgg wax ko. Way yow mom punkal mu tonni bayam nga fekk ko ni mu tok ni léngi léngi ngara nga koy déclarer amour. Bama ñé ñu bëri nek nañ sa place. Té yow la ci gis tamu la né dama la bëgg. Do dara nek ci. Xam nga ma. Mo xom xamna la tout ni ni rek. Samay fiem xam nga. Wax nañ la samay jaji jaji. Waaw motax ma ñew ci yow. Sama attaque xam nga ko. Sa yu ma tuddé yow lay xalat. Yi jema la nelaw. Jema la nelaw man damay woté ay projet de budget. Wax nañ la ni damay envoyé ay missile sol sol. Dama téré di dé. Non non dama la bëgg. Xalé bi yow dëgël nga fit dé. Ah! Yow ñi la jurma di nañ la yërem. Wuy ma jema la nelaw. Té yow buma koy chambar bay chambar ko moy ñi la jur. Yeureumul la ndax man mi boma xamone doma attaquer yow dal kafo ni kafuma tonton motax ma ñew ci yow wax la ko xaarama won la ko dafa dank til sa bop yow ki ki yow yeen tonton mala man ngay def ni ma tonton di buma ne tonton dima bessi lox wi ma man doma fek sama place bedd mi ñepp di romb nga bëgg ma fool man dama di mag duma foonante ma ngi dem mo ñewate na indi yeneen fem bo inde yenen fem fek fi yenen fem wama ndax man dama dof am damay geulem am dama mir wama luma dal xale bu jekke ni rafeté ni xale bu taru bi ñu nan ma dama la bëgg may bañ wa man ba du gash dama liggéey Chombeo nga ti kodo rawandu hershi. Allah ko. Chombeo nga ti kodo rawandu hershi. Lay ni meddi sax nek la. Sama gaay. Ah, chombeo nga ti kodo tukhu. Rawandu hershi. Waye ni nga waxe ndaw si du nonu de. Yan fema ki yan bi delu si yu moy lan? Sama gaay yi rewmi togna. Yin xale bi xam nga luko fi ndi won. Billahi hey ah naw nama lekatuma nanatuma nelawatuma malo marko nenako ay missile sol sol la yor damay attaquer di yonne ay émissaire mais ça affaire baxta bandang nga sa way man ko montane ngani erreur nga de billahi erreur nga ci lan yow xol nga xale bi ni mel gis ngeen xale bi ni ma jek jek ko rek songuma gisul len action am fonante la bugol te man dama di mag nak munuma fonante ci medd bi way yow am brancher gure nga lan mo erreur nga yow di ngi charmante créature bu melni di ko rejeter erreur nga ki dina dem kërëm doxana la ko ñew indi lako tegat ci loxo man ni tokku yow lol lepp lo ci sonné mom bañ na ñun ñepp mom du ñun ñepp ñi ngi fi ñun ñepp ñi ngi fi kay na jël rek mané wa mom sax numu tuddu khadi khadijat khadi la agu ta jatu waxi waxi mbot ya ngi fi ma ngi fi tukku so ngi fi allo ñun ñet ñep laaju ñu ma law la laaj man ni numéro 10 Salam. Yang ngi ñëmu ñu maro dama ne jigen ni yow lay mel yow mom xamna ne suñu borom bi mu lay bind xamna ne pilim ba mu la bindé du ko bind ba paré rek tabal ko bir geej lay ni silaw yalla bu la ciat dug way karmi ci talibi way ciup na nga def may fi defa na ne xamé nga ma de ci malaw nek non waaw fofu man may patron bi kay xamé na la man na tukku su rafet bi len de camera boy ñing xamé na la mom bu baax sax
mo doon saytan ko fi sax tay xamuloko non xawmako motam la ya boy bo xolé sumay beut jang ko rek wara xam li nek ci man yow sa beut yi ma gis war nay meuna lire waw dama ni kérok ba nga rombé mbar ma ñoo fofu di xom ki ba ma la gisé rek dafa melni do no jël pak nako prit sama xol bi dundal ma ya boy dundal ma man bu may dundal ma law lay dundal ndax mom la bëgg waye di yo yaay du yo lay dundal han adi det yo dañ ko sék ba ma xey dundal yow man de waru na tay di xa déggol ma sétal bu baax jigen day reey beut déggol ma la wax man ma law la bëgg nit ku baax buy dugg day xol fa muy dugg xol giir ge muy dugg wa yow ma law mo la gëndi nga ni mané ma law mo la gën nga ñoo fi tay di togg yaq daram fi lool du yoon ah yow mo mi nga wax reena de man ma law moma gën waaw kenn ma koy neub xamul lok ma law sacc la yow ma law sacc la problème wol lan ko jé mi ngi non ñu koy yobbu police affaire yoy xom nu muy mujjé tepp dul loolu sax mom jangoro ji mu yor ju bon ji mu yor koku nit ku bax du ko xol di dugg ci mom wala yow xam nga lan mo la fi indi ñew di yak waaw waye mo mo yak sama xol ma ma bëgg lax man ki may bëgg bëgg na ko ba paré muy malo je t'aime comme le poisson di aim de l'eau de la mer ya boy ah man mom la bëgg bëgg la ma am ci yow mani billahi wallahi taala dama la bëgg dama la bëgg ya buma sonal way yow buma tegg ma sa loxo dugal eh dugal nga tomb sama loxo buma def nonu wi ma buma sax djegge yo ko ya ñu roku sidda xolal ni nga mel buma dugal xam nga li ngay def wi ma buma mer lo way dugal mané xam nga li ngay def wi ma ca biti ya ngi ci erreur de wa bu yebbo ca biti ni la ngeen di def ca biti ma nglay xamal len de wi ma na la xamal ne la man mi kenn duma dakk oui ma ci biti man no ba la ci tecc ci yax bu reuy la bok ye bo ci biti dal ni rek ngeen di def ma ngi dem nak waye ma ngi lay xamal ne dina delu ci ak yenen fem nak wa bo fi ñe fek yenen fem rek waaw merci wa baxna bonsoir Kumba ça va Billy? Oui. Kumba, dama la bëgg. Je m'en fous. Dama bëgg ñu tok, ñu wax quoi, nañ tok ñu waxtaan. Billy, nan lañuy wax man ak yow? Sama digënté ak yow. Nan lañ ci wax Billy, ma duma ak yow man ak sëni jaay la. Je m'en fous. Yow dang ma bëgg may rire xana? Bëgg rek rire la. L'amour est dangereux. Ta xam na na yow bëgg nga mako, xol sa bëdi rek xam na bëgg nañ ci. Téel. Li nan la? Fait que moi fait 8 heures tay dina la xam bayima sama diggu nawla yi nga may fekk bayima xale bi dom bayima manuma la bayi baxna ding ko jëm de manuma la bayi de ndax man dama la bëgg way yow lo gis ci man luma gis ci yow dama la bëgg dama la gis bëgg la malaw way tam a jëni dama wax suñu jotna bayilo mayma tuti rek legi ma yeggal mayma tuti bayilo way gaaw tuti wa ma ngi ñu bëggante wu ma paré yow xamoo man may kan wala wa yow legui yow yaay kan yow xam man may kan dina la wax man may kan yow lay diklu france la jogué dama feñu won vacances rek
indale xass bu beuri waaw situation yi nga nekké ni dama la ci bëgg génné yeen situation la nekk man sa mbar mi nga nekk ni du sa place ah ah diklul bu dugg fofu gis nga mbar mi ci la doon nanté da bay suñuy mam lañ ko doon na suñuy bay doon ko ñu doon ko mbar mi ñun on est des lawbe on est fier des mbar wa bu ñu xass ci mbar mi waaw ndax man neexuma loolu mo tax ma bëgg la ci génné wa dina na la auto outal la ki lay dawalal ba paré outal la kër gu am piscine ci biir a ci ñu dem ségg nak yewit may ma amal gëna ségg may ma ma ngi ñew merci Khadi auto chauffeur kër gu am piscine xaaliss franche états-unis lolu yep c'est bien wax deug yalla c'est bien yalla nako yalla yok waye buguma la astaghfirullah buguma la kenn duko wax doom adama dama nobante wul ak yow man ki ñamaño sama xol de ci sama xol tok sama trawate sama turum tecc sama laccum laccum muy gas mom la bëgg bëggante wu ma ak yow baye ma ngene bëggoma mané dama bëri feeling yow da nga bëri feeling yow xam nga man may kan xam nga man may kan man lañuy wax pa line line gis wo line bi ma am tiash am tia tia tiash kon duma moromu feeling bayima ma xola ñepp ma bëgg waye dama ñew rek gis la bëgg la gis nga ñoñu di la bëgg nak nga leni ps di len japp man bokuma ci man goor gu deugar la dama la gis bëgg la waaw cheikh bëgg la jappale rek wa legui yalla ngi may jappale legui xam nga lan la xadi fi bu fi ñewati dama fi fekk ci dama wa legui demal baax wa baaxna wa baax ma ngi dem wa baaxna baaxna demal acca way acca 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 ñu dem ci yitté wa way nit farata bu la taxé jox da ngoy fulal yo xam nga ni sa farata sama farata la ndax li ñuy dox sama dooma waye nak ki mënon ñew nga koy kiwé non tukki su ay ñu dem way ay acca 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 nga waaw waaw eh pullo jogol man dem ah lu xew jerejef dama dem rek lu xew pullo nit du bon nit du soxor li ñu bëgg duggal suñu digënté nañ ko génné yow xalé bi bañ koy fassé yaangi tok maangi tok ñun ñëpp ngi tok kon nak bu mu ñu gëna ko le bu ñëwaaté ni dafa bëgg ñu waxtané ko nañ dem waxtané ko dégg tout mbir moom dafa yomb torop yeen bu ngeen déggé kala bi mu joggé fi limu wax Bassirou dafa am condition dafa tek condition néna moom dina ko baal waaye moom mooy dem Italie kala bi dootul genn Sénégal takko fi la ko baal waaw di fi la jëgg nak yow gis nga nak da ngay bëgg ñak fayda ndax nak ndax nak takko ci Italie wala Espagne ak tok fi lepp ben la yow kon lolu motax nga ni do dem waaw way na len dem ko dina dafa dess mbir mi nanga wax kala bi jagala pit la ko na sala yow man ngay do way malay ray nga na sama legi nak leer na nañ malay ray dematuma way ba bul ma sa def man ngi dafa bon way ki dang ko wala na ray way ki balen ko bla ci bon la jep top dem len man nan suma ta bon bay bëgg dem dem len bay ñu yeen ngeen ci tagan fa ci do mu nek ciaka nga fa nañu wax wax ci ku ñu tek fi Sénégal yobul la biti rew nga wor ciaga ñu délo ci la rek nga doto genn Sénégal ñom ñep way bang nañu nan yoy yeb nga so bi yalla dinañ ma fekk fi bu ma nuy sax duma la fa assalamu alaykum marko so wa père eh kadu wa na nga def calso ma père han calso la tudu quoi duma calson wa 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 nga deug be ben la rek kadu da mo way calso wa nga deug wa nga deug tay da kana mom andale nga yobante fatiho wa yobante mom tay andale nako han ala pap mala ñom nak dañu gën dafa gën waaw mais suma la yobante ci mom dina ko jox togal togal mom kay di bañu jot fi lañ mef waaw bismi bu ñe nga ne ko jarbatam jarbatam waaw moy bobu ñewon fani ci mom waaw waaw ne ko waaw day doxan lawbe day doxan ndey kumba ha waaw lawbe gas waaw ha bu ñe ha na ci jot way way dama ni jerejeuf dina ci jot dina melni mi ngi won fi tok yow kay li nga wax cim man kam na ni deug nga wax de nga waaw waaw ok bax na lolu bax na bi lay yow li nga wax deug la man li betuma kale bo kam ni noy na nin na nes nes nga jox ko kale ni ko defal kol bi defar na lay lay la kale kale bi jambar la oho ah mo bu gel ay fenu tek bay ko
doyna doyna yeb bang ah kon bang amul nana bang met alle Attends, je vais vous dire que je suis là. Sama tour mi ngi nek ci kaw dina sama tour ci souf dina li dina ka karane waye man he tanna ha te comme teranga koy fay ha liste bi dama waron commencer ci kaw wa legui bayima commencer ci sou ah de defanda kar ma wax la yow len nga gis gu yor muy commencer ci sou muno wax nga te fuk wako ben wa e defanda ay dem commencer ci sou multi kay nga aduna ni la dimbalante japplanté ci tuño bok suñu askan deug la man dal bu ma lay fay waaw mom polo dañu wulen mom dan dañu tan ah mouti man mouti dañu wulen mom wektal ban mouti na yem ci yow wala ko mouti kir wala nankir am ashrafil wa am kan wala ko mouti mi ngi wektal di futu polo dara kon ñun dal ma lay yegal ba chocodara lañ doon dox yalla def na ca ndox mu sét waye yow am nga yobante bu la wut waaw calzon légui la jogé waaw dénk yobante bi nak man bettu nak sa jarbat bobu nga ñëwon bolé ko ak law bi gas bili néna ñom ñaar ñi ngi bëggante ba ni ñu def sax mënumako légui la jogé calzon xam nga luma metti ci yow salam mi dafa bon non parce que mono jël sama jarbat bili may bëggante gash am fu mu bëgg ag ak mom ngani ñom ñaar dañuy nobante bay leen ñaan ñu ngeen gis ñu xarito ba xarito gi ag fi mu ag ngeen ni dañuy nobante fi la joggé lek ko kay amul wak lu amul sa genti ge la japp genti la malaw li sa may wax pour lo mi lim wax deug ju yor penk degon nako nak waye nak ñu mara ko wax malaw dafa fekk ni lu ne dugut mo gën lu ne ciol te ñaar ñu bëggante seen mbir bo ci yow wax ci jamm man na mat sama mbir mom ful li tek rek xam ba ca merci c'est faux c'est pas vrai da ngay ne patcha fox yeen ñep waaw ba bax na ko yow mbir mbew la nga yow mo yow dem la wasal far mbaqata yeen ñet ñep tuta nambe wer tuta nambe touche yeena bon kay bi ñu wax la ay c'est faux Ah, malaw sa doomi ndey lan. Di jalal na ma xaru de man. Yo koy sama aduna di sama alakhirah. Liggey nañ la. Travailler nañ la. Moma gënal sama nday ak sama bay. Gos bi ki nako. Ki jam ak jam nañ. Moma gënal sama serigne. Ah. La ilaha illallah. Malaw. Moma gënal lepp lu ma am ci aja. Moma la gënal. Sétal li ngay wax. Moma la gënal. Man sa doomi ndey. Moma la gënal. Gënal ma sama papa ak sama yaay. Ah. Malaw. Ah. Moma gënal diine. Ye. Astaghfirullah. Astaghfirullah malaw malaw boy bi def boy bi def xam buma xol buma xol way legui yow kon kala kay mom limu yobanti kay bugatuma gënd bugatuma kout bugatuma dara ah nopal na la sour na len aduna ak alakhirah ah sour nga askan wi president da ngay gënd palace bi nes mani ka jog ni ko def jëlal mbam longo ginar mbatu mbam mbuf mbatu mbam mbuf mbatu mbam way mani bu ko gëdé kenen falu
waye dama ne calé bi dafa wax tej ko ne go kam ni ni na noy na neena nis nga jokk ni ko defer ko lam calé bi defer na yow do gedd do randu do fay do ñaan baap tok rek fi la nan deji ni planu malet ndax keur gi da nga ci def ma def ci dimbali ma gedd gedd la bëgg nga def ku demal libéré na la ala bili billahi bili buma ko jappé ci keur gi neew lañ fi fekk neew waxal mako lolu ma nga nekkup neew yow chauffe bay bëgg dé wa kan ko kanga sa fi kam fi ma fi nga Sofika mi fima. Eh. Asusani mi fima joni sudo. Njamma mi fima sudo jamma. Tes wa yow. Do ko wax man dorna ko bicci gudi fitti bidde. Dorna ko. Li ni ni sumu munatu la dem. Parce que max ni gay la. Ning ko fi yamale. Gas ko sul nga delu Dakar jamu na ñoy du dem mani yow lolu nga bëgg man timit buma sañu duma la bëgg waye sa xol bëggul li ngay wax ni sama xol bëggul lolu mais boy bu fekkante ne sama digënté kaw dafa jitu suñu jull la lañ ci man bu fekke sama digënté ak yow ma nga sosos ci arrache lan lañ ci mën bul tray sa bop nañ ko affronter fi lo fi gis lu ne mësna fi am tam bambu du lek wèr ah man mënatuma dem mais man mënuma la bayyi yi ding ko jëm mënuma la bayyi ding ko jëm nak mani ndax man mënatuma dem sama ngor mayatuma ko mënatuma ko kumba mënatuma dem kumba sesna mënatuma dem mënul nek xam nga lañ ko fi jëm non non man ma la mënta bayyi la wax waxuma digënté bi man ma la mën ta baye parce que je suis dingue de toi. Okay. Maxina. La vache. Baye mo souffle. Fan nga jëm? Fi ngay tok. Fi ngay tok mu yex. Fan nga jëm? Way jëtim tonto war ma tek. Tam sama dal yi. Mané nga tok. Mané nga tok. Fan ngay dem? Bo jëm. Do ngi. Fan nga jëm? Di rek la do ngi. Mo ngi ni na tay. Bill. Gatcho. Hein? Hein? Waxal ak mom. Li la doon bañ waxal ak mom fam nek mu ni oui waxal en général à dire ah may li nga wax kon c'est vrai quoi tu savais ou pas bin da quoi nga wax Bon. Con gage, c'est vrai. Bien. Con yeen ñaar da ngay ni doxanante. Da ngay na bëggante. Bili dang ma coup d'état. Pour wax ci kaw, nañ ko wax ci suuf.
dans ma cour d'état. Gâche, il y a encore d'autres plans. D'élite. C'est quoi? Ok. Bien. Oui, oui. Jigen bi bax la jigen bi la bëgg la man ma toll wax na ma guddii wax na ma bëcëk téré na ma téré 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 mu te bay lu gis man nak ma top sama xol ndax li metti na ma trop ni jaay suma sañoo do bëgg luma bëgg ndax lañ wax ci commencement ba ma yow yaay ma ni jaay sa ro nga ñi may gis ni Do demé non Billy togal yow defo dara man aussi defuma dara momi defu dara mais sunu xolani toy parce que mbeugel buy ñew du tako man dama defane won lima doon yek ci mom mbeugel la waye du bëgg man yow la bëgg té bo démé fo déma fekk la mom kay li amna ba paré nañ ñaanal mais man mënatuma la bayyi hein mënatu nak tata lo yalla leen yalla japp fa ngeel leen cheri gemmi ci xassaw ba kenn du meuna waxante ak samorom ami fibron noxum ci ci ak ci da yalla lañ top mardi tali kuf ma la legi ñoom mom suñu bop man na fanan wala kader day am problème ngay fanan oy tay do touray ak yoyu la nga day touray Nous sommes en train de nous faire un peu de temps.
Da ngay indi sax mandarga ñun ñu mën ko xamé waye ñom ñi ñëpp
xéti Obama la ñoo nampondo seen benn wéet li tax yeb yi niro bessel ma bu la neex. Hello Mr. Baitem. Oh, how are you? Fine, l'américain. Fine. The rice is good. Rice is very nice. Ku bëgg ceppi dawal ci établissement Mustapha Tall dañ ko garantie nak marque déposée. Wa maalekum salaam yow ci looné dina mëna la dé jigen mala raw wa yow li nga té wa ñi ngi ni rek and ak bobu di dem rek bobu mi tek jamono bobu bi tek Sénégal xolal publicité bi ci télé bi wa yow ko gëdëm gam complet la publicité bi da la gis mir joy xolal di bobu da la tek bobu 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 rek bobu fan la ko mëna amé TMC djégel li yow kañ dem li togay amatu yow lañ dem rek TMC gam. Bovi, di marque américaine bu ñu ragné ci aduna bi di gam éclaircissant amna lait crème lotion parfum mën nga ko am ci TMC Touba Mondial Cosmétique nek 92 avenue Georges Pompidou Dakar 33 821 72 67 wala 15 avenue Émile Badiane 33 822 06 87 jigen ñi de Bovi lañ wax. Wara yone Sénégal frigo, télévision, ordinateur, salon, chambre à coucher, wala bépp xéti bagage ba ci auto bu wara ñew Sénégal. Pen bagage yombal na len ko. Seni bagage dina aksi fi ci Sénégal ci anam yu woor gaaw te yomb. Ñi ngeen yonne bagage yi mën nañ ko jël ci sur place wala bu len nexé ñu andil len ko ba ci seni kër. Fep si Sénégal nak. Pen bagage yombal na len nit seni déménagement. Bu ngeen bëggé toxu, pen bagage mën na len jël sil sen bagage, yobul len ko ba ci sen kër yu bess yi si ñeug gu yomb. Ak pen bagage indi bagage ci Sénégal légui lu yomb la. Carapide.com ak Lampal Production ñoo leen doon baaxé théâtre bi ngeen doon sét. Bo leen bëggé sétane yeneen théâtre connectez-vous leen ci carapide.com.